salaamaaleykum mbokk yi ñu seetaan ci seen plateforme Akan Mentor ñëw nañ tey ci seen vidéo numéro 35 ci cours bi di HTML ak CSS tey nag ñu ñëw ngir yaatal ñaar yoo xam ne jotoon nañ ko gis sax mooy padding ak margin ci CSS padding ak margin. kon ci chapitre 35 bi dinañ fexe ba wane maanaam wuute gi am ci marge intérieure ak extérieure yi maanaam dinañ gis ak jéem a xool naka la ñuy jëfandikoo kon propriété padding waaye itam gis tamit nu ñuy jëfandikoo propriété margin kon naka la ñuy définir ay marge yu wuute côté bu ci nekk ci maanaam benn élément HTML maanaam ngir ñu def loolu dañuy daal di maanaam garder suñu li ñu jotoon a am déjà mooy div baa ngi nii am na benn paragraphe P1 ak beneen paragraphe donc jotoon nañu aussi commencé jëfandikoo maanaam li nga xamante ni moom mooy CSS bi li yëpp gisoon nañ ko tey nag dañuy daal di jàll gën a yaatal kon ci marge ni donc buñ ne padding mooy marge intérieure gis waxu xamoon nañ ko buñ ne marge nag mooy marge extérieure donc lépp loo xamante ni ci diggante contenu bi la ba ci bordure bi rek loolu marge loolu ne ci diggante bi loolu mooy marge intérieure bi léegi bu dee bordure bi nag ak li ci biti maanaam après bordure bi loolu mooy marge extérieure donc loolu mooy marge intérieure ak marge extérieure léegi nag kon ci misaal dañuy daal di gis bi ci njëkk mooy marge intérieure yi mooy padding par exemple ci sama div su fekkee dama ñëw ma ne que définiral ma marge intérieure comme ça ma ne que padding 40 padding ma def 2 points ma def 40 pixels donc su ma defee padding 40 pixels mooy dama bëgg mu defal ma marge intérieure bu 40 pixels gauche droite ci kaw ak ci suuf donc soo ñëwee exemple nga actualiser voilà gis nga ni fii gauche droite voilà gauche droite ci kaw ak ci suuf yëpp fu nekk day am benn marge bu 40 pixels donc loolu mooy marge intérieure su ma ñëwoon par exemple fii ci sama biir paragraphe ma définir aussi marge intérieure mën naa ko jox ni ko par exemple padding top mën naa ko jox padding top mooy marge intérieure bi ci kaw ma ne ko defal par exemple 20 pixels marge intérieure bi ci kaw marge intérieure bi ci à gauche aussi yi mooy gauche bi ma ne ko aussi mu def 20 pixels donc mën naa ko wax aussi ci suuf donc foofu damay def padding ma def bottom par exemple ma ne ko 20 pixels et enfin mën naa ko wax aussi à droite donc padding right ma ne ko 20 pixels donc fii nga gis ne dama def marge intérieure ci kaw mooy top marge intérieure gauche mooy left marge intérieure ci suuf mooy bottom ak marge intérieure droite mooy kii bu ci nekk ma ne ko ma def ko 20 pixels su ma defoon maanaam padding kese jox ko 20 dafay def ci ñeent yëpp automatiquement donc loolu aussi lu jara leeral la ngeen xamandoo ko daal donc fii soo actualiser gis na ni kon appliqué nag suñu marge ci yooyu yëpp léegi aussi dina baax ngeen xam su ma neexoon par exemple fii au lieu de 40 ma def par exemple nii ma ni ko padding 100 après ma def espace def 20 pixels espace 50 pixels espace ma def 30 pixels donc li muy tekki mooy dama ne ko ci sama div defal ma ci marge intérieure léegi nag nan lay def mooy ci kaw mooy top lay def 100 pixels après mu dem à droite def fa 20 pixels après mu dem ci suuf mooy bottom def fa 50 pixels après mu dem à gauche daal di fay def 30 pixels donc loolu lay tekki donc soo defee 4 valeurs après padding rek automatiquement donc marge intérieure lay def ci ñeenti endroit yu bokkul bi mooy ci kaw bi mooy à droite
bi mooy ci suuf bi mooy à gauche donc su ma actualiser ñëw xool gis nga appliqué na ko donc automatiquement donc beneen aussi bu jar a xam mooy tey su ma fekkonte ñaari kese laa def par exemple ñaari kese donc li muy def mooy day jël ci kaw ak ci suuf def fa 100 pixels après jël gauche ak droite def fa 20 pixels donc noonu lay réagir daal voilà donc bu ñu appliqué voilà gis nga ni kon daal dina koy def donc loolu mooy lu jëm ci wàllu marge intérieure yi donc même chose bu dee marge extérieure yi aussi moom au lieu de padding bu boobaa margin ngay daal di def rek automatiquement donc su ma defee lii mooy tekki ni marge extérieure ci kaw ak ci suuf lii lay nekk gauche ak droite lii lay nekk automatiquement voilà gis nga automatiquement loolu lay nekk voilà donc fii aussi même chose su fekkee ne ay marge laa bëggoon a définir donc à la place de padding donc marge lay nekk mooy marge extérieure yi quoi donc ñu def fii marge extérieure yi lay nekk voilà donc lépp loo mën a noo mën a jëfandikoo padding rek mën nga ko jëfandikoo margin daal ñoo bokk même kii différence bi rek mooy bii voilà gis nga donc bii marge intérieure bii marge extérieure la kon yaakaar naa loolu mooy li ñu indi woon pour ngeen xam ko rek tey ci seen maanaam marge yi muy marge intérieure wala marge extérieure yi leen jox daje rek kon ci beneen vidéo ba tey ci seen cours HTML ak CSS